asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu seen ñëw bi ngeen di ñëw ak seen taxawaay bi ma gis nii yàlla na ci yàlla saafara def ci barke lépp julli ci teew rek yàlla na doon sama wérgu yaram yàlla ma am ci wérgu yaram ko tor sama doom yi sonn naa yàgg na mettit bi bu nekk si man maa rek maa ko xam waaw. moom kay duma bu fekkee itam bu mu wér man musuma xiif muy premier départ fajar jógu na defar ma lekk duma dem ba lekk feneen si biti loolu moom moo sonal depuis mu defee noonu man sonn naa parce que damay dem si biti di lekk comme xale ci yoon bi loolu moom vraiment préciser naa ko si loolu moo tax ñoom ñu ne ma man duma lekk feneen fu ne ma ne ko man sama jabar day teel a jóg defar ma lekk bu mu wéree damay teel a jóg defar ma lekk ma tem julli dem ci fu may liggéey mosuma tardé mosuma guddi awma heure 10 heures n'importe bu ma ñëwee rek fekk ko mu jóg defar ma tàngal ma lekk bala ma tëdd waaw mais depuis mu defee nii maa ngi ci coono léegi damay woor continuellement parce que vraiment 5 ans mu ngi nii tëdd depuis 2019 lañ jógee fale ñëw fii bu léegi tëdd métit bi bu amee ma daw def calmement nii laa koy nekkee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمسكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. di sant yàlla bu baax a baax waaye di am métit ak tiis ak jaaxle bu doy waar tey ñi ngi fii ci kër Lassana Sané fekk ko ci biir ak njabootam waaye mu toog ak njàqare xam nga ni borom kër bu am soxla ci ak njabootam jëm ci wàllu wéradi te yàlla dogalul nga mën ko fajal sa bopp te saa su nekk muy gën di la jaaxal di yokk naqar la tiis la waaye métit la xamale ni jullit bu nekk jullit rek mooy mbokkam loolu moo tax mu fas yéene waxtaan ak mbokku jullit yi waxtaan ak mbokku internet yi waaye waxtaan ak mboolem mbindeef boo xamante ni yaa ngi dégg kàddoom te mën a am saafara ci li nga xamante ni moom mooy yitteem du ñu def lu dul bàyyi ànd ak yéen la banlieue actu, la scène des surprises et des grands événements waaye tàllal ko suñu micro moom Mbaye Lassana mu waxtaan ak ñun ci mbir yi nan la demee fan la jóg ak fi nga xamante ni foofu la egsi. man may Lassana Sané sama jabar depuis moo ko jëlee maam Penda Baaji depuis ma ko jëlee mu am premier doomam boobu la faju mu góom bi mu wér deuxième doomam troisième doomam quatrième doomam bu ma avorté boobu góom bi delluwaat mu demaat faju ko ba wér mu amaat quatrième cinquième mu ñëwaat léegi mu ñëwee sixième bi boobu la arrêté nekkul di wér ma ne amul fan laa ko deful faj naa ko sam premièrement day mel comme melentaan moo ko mat comme melentaan léegi tànk bi di continuer di ruuxu di xasan muy koy waxtu ba mu def góom léegi mu neewi après ñi ko faj mu toj bu mu tojee ñi defaat ko mu faj buñ ko fajee ba wér day dem bu ëmbee rek mu ñëwaat waaw depuis que 2001 ba léegi premier doomam 2001 la juddoo déedéet bala mu sëy bala ma takk ko góom moo ko dat ñu faj ko ba wér ma takk ko. waaw métti bi daf may sonal yenn saa day métti ba ci pooj bi tëddaay bi kii bi ñàkk bi moo tax mu def noonu waaw mu ngi wow tëddaay bi yéen waaw temps yi yëpp te kii yoon na ma lekk bi
may forcer rek nekk ma daf may tere amee kii bi góom bi man daal dama jékki-jékki génn guddi pour saw dama saw jóg pour dugg si rek mënuma dox ma jaxle ma raam ba dugg ma tëj bunt bi rek dugg tëdd ma tëddee affaire bi di xasan may wokk muy tàng may xasan muy wokk di tàng après ma yuuxu ma commencé yuuxu ma ne leen man sama tànk day métti mu ne lan la ñu la tënk nga génn guddi yi ma ne dama saw moo tax ma génn guddi daa fekk sama benn mag am problème ak benn kiyam ñu benn jaati waaw léegi mu génn kër googu guddi googu mu génnee kër ga guddi googu man affaire bi ci la ma dal tamit ki laa ko soupçonné ma ne man pël bi def na dara de xaw ma lan la waaye def na dara waaw affaire bi di commencé di métti nii waaw ñetti fan affaire bi day mel ni ndox bu tàng mooy bax ba fii mu wàccaat boo ko yóbbu ma ci benn séeréer moccal ma mu moccee fii ci kaw mel ni ay taab mel ni ndox bu tàng moom kii moom sotti après ñu bënn ndox bu ñuul génn mu ne ma ñu yóbbu ma hôpital ma nekk hôpital combien de jours 18 jours waa fa nekk bés bu nekk na jox ma piqûre bés bu nekk après ma génnee hôpital nit ñi commencé wax lii du hôpital commencé di seet ñu ne ko yow li tànk bi yaa ko moom inna alladhina ya'kuluna amwala yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim biir baay damay fajee hôpital ba mu ne maa ci nekk damay jékki-jékki yenn saay rek mu commencé xasan mu xasanee benn jour damay jékki-jékki damay gis ndox muy génn fu ma mënta jaar ci suma pël yi dañ may ne yow sa tànk bi dafa am fa lu nekk foofu sa tànk bi wérul ma ne man xaw ma ci dara nii rek loolu lañ may wax waaw métti bi fii la waaye ni may juree nii sama doom yi yëpp sonal ma damay dem ma damay xëy def sama liggéey kër par ma dem marché mu ñëwee togg yëpp teg kenn ma xam dara du ma dem fenn nee naa ëmb nii boobu seen kenn du xam dara waaye bu dee ma toog suwee fii affaire bi jaaxal na ma affaire de waaw métit bi moo ma sonal yenn say day méttiw sama wopp du ma nelaw damay yuuxu guddi bëccëg ay calmant rek lay jël naa calmant xamatuma du ma nekk sonn naa léegi kay sonn naa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمسكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. parce que déplacement bi pour yóbbu ko hôpital boo eggee yaay jënd bandage yaay jënd nu mu tudd lépp yaay jënd gants yëpp dem nañ dem ba sonn mënuñu am lu mu war a dem ay xale yi bàyyi leen duñu lekk loolu moo ñu indi problème mu dem mu arrêté surtout hôpital dañuy dem. kii mun na faj day nettoyer normal mu def ko normal bu demee bu beneen jour nga dem fekk keneen koo xam ne moom day jël kii bi garab bi defoo mu infecté encore waaw parce que du ay ñëpp nga fekk ku mën a keneen bu ñëwee day jël ba kii bi nu mu tuddee ñu koy waxee waaw kii bi nu mu tuddee bu ñu jëlee kii comme compresse am nga day jël compresse mu jeexal benn paquet mu jeexal ko yëpp nettoyé après au lieu de mu nettoyé ba mu wow du nettoyé ba mu wow day takkaat waaw day tooy waaw parce que ndox day xeli liquide comme ça liquide boobu moo ñëw su ma koy sonal di jënd rek liquide
day métit bu garaaw fu mu nekk nii bu méttitee man duma dem liggéey. nelaw guddi ma gisul bu naanul comprimé yi du mun a am lu mu am jàmm waaw. Fann gëj ngeen fa trop amuñu moyen déplacement ordonnance tout ça parce que benn jour ñun suñu IPM bi dañ ko arrêté léegi dem nañ ba egg foofu analyse yëpp mun ma médecin moo mujjee fu ma gisee ma toog jaaxale mu ñëw jël xaalisam fay benn médecin daf ma yéen parce que bu ma wooyee sama chef yi ñu ne ma arrêté nañu ko parce que am na erreur boo xam ne mu def na ci doomu aadama yi léegi mu arrêté amuñu IPM amuñu dara léegi problème boobu moom ma sonal boo ñu dem parce que boobu jox naa ko 600 000 di dem di fay di ñëw di fay ba 600 000 jeex paas bi ak yooyu yëpp amuñu beneen point ñu toog doole bi jeex na tàkk fu mu nekk nii waaw ñu ngi nii kenn di yëw mu nekk nii moom ba njaboot yi nekk nii fii yëpp si man lañ nekk dimbale yàlla xam ne lu ñu mën a lekk moom ci jëmmin boo xam ne moom yàlla def na ko boobu moom toujours yàlla damay dimbale keneen ñëw comme Omar mu may man di may dimbalante boobu fu mu nekk nii moom des fois boo amee action sëram bii mooy dem guddi ay minuit am na boo xam ne minuit 1 heure du matin mooy yee maire boobu docteur boobu moom day jóg ko garab bi mu mun a ñëw mu naan pour mu ñu mun a am jàmm. mujj peccor goom la jeexle rek feebaram bi yàgg na su ma fi ñëwee duma mun dara ngi jeexle rek bu ñu amee ku ñu jàppale mu jóg dinañu neex lool waaw ñoo bokk waaw may ñëw di ko jàppale si waaw doy waar sax fa yërmantul trop sax waaw Yeumbeul Nord kër ki Joola waaw boo ñëwee ba station bi nga ñëw ba ci arrêt Baye Niass boo duggee ci arrêt Baye Niass rek boo ñëwee tout droit rek da nga may gis waaw 77 556 35 07 mu laa bëgg ku ma mën a dimbale pour ñu ma faj kontaan naa mais fu ma nekk nii maa ngi ñaan ku ma mën a dimbale pour sama jabar wér moo ma gënal parce que sama lépp mënul dox ci liggéey bi mënul dox ci partout man sama bopp si boppam xam naa même bu ma sama xel dem pour jël ñaareel mun ma ko parce que aw ma lan laa koy jëlee waaw mais moom permettre ma jël ñaareel mais nan laa koy dépenser et si lu mu nekk nii parce que boo amee métit il faut que man maa koy couvrir mais bu ma jëlee ñaareel bi mun na ñëw mu def ko lu koy sonal loolu moo tax jël ma ba ma jël ma ñaareel parce que ñaata at yaa ngi toog mel comme célibataire loolu moo métti. amiin amiin. dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Lassana wax na ko ci soxnaam si di Penda Badji mu doon tawat bu yàgg boo xamante ni mi ngi ko dal waaye dafa doon dem di ñëw ci diiru juróomi at nag mu tëral ko tëraay bu metti boo xamante ni tëraay bi yàgg na metti na te njaboot boo xamante ni sësul si kenn dafay daw rek di dundee ñaqam bu tëddee tëdd bu toll nii mu nekk borom këram tiim ko te yàlla dogalul mu mën ko faj ci alal yàlla dogalul mu mën ko faj ci doole yàlla dogalul mu mën ko faj ci xam-xam dina nekk lu tiis mbir mu nekk rek da nga koy xool ci sa bopp kon mi ngi woote di tàllal loxo bépp mbindeef boo mën a doon rawatina bépp jullit rawatina bépp dëkkandoo autorités yi nga xamante ni ñi ngi fii ci banlieue bi rawatina diggante Kër Massar Yëmbal Malika ak yu ni mel ak sax bonne volonté yi ak képp koo xamante ni noo ci mën a jàppee ci wàllu xam-xam ci wàllu olof ci wàllu docteur ndax xam ngeen ni ku gis soxna si xam ne métit mi ngi koy sonal te njaboot gu ndaw rek la am gis ngeen doomam ji ndaw ji nga xamante ni moo nekk nii day daw song ko waaye macha allahu taala du ci mën lu bari te gis ngeen doom ni mu neexee ci waajuram bu sañoon dina ko uuf teg ko ci kawam bu sañoon dina ko def ni waajur di def doomam bu sañoon dina topp borom këram ci dimbali ko ci wàllu lekk ci wàllu solo ci wàllu taxawu ko ci wàllu wareef ci néegu sëy macha allahu taala te lépp jëfande ko te
tawat rek ak tànk buy metti moom moo ko yóbbee loolu kon macha allahu taala borom këram jàmbaar la ay njabootam jàmbaar lañ waaye daw nag bu doole bariwul dafay jeex kon mi ngi tàllal loxo bépp mbindeef boo xamante ne rek yaa ngi dégg kàddu yi macha allahu taala lépp loo mën rek nga def ko ci gis ngeen numéro yooyu di daw ci baaru écran bi loolu mooy ay numéro ak numéro soxnaam képp ko woo rek incha allahu di nga ko ci jot mi ngi dëkk fii ci yëmbal tali bi xonk mbedd bi tali bi jëm ci marché Fat Doumbouya bi boo ñëwee rek ba ci arrêt Baye Niass bi. noo tudd gaaje yaa ngi jàng na nga tari bismillahi rahmaani rahim acca tari ma dégg من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمسكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.